àgg na ci sàmm foo ko mas a gis kurus gaay ci loxoom yor kenn du alxuraan maa jàngal Cheikh Mamadou Bachir xanaa doy na seel sélection yi bu daa wax ne sëñ Bay Jaxate di ëllëg xanaa laay gis lu ko góor yàlla di gën ci kaw suuf ci suñu borom waaye nit liggéeyu ko fii ci kaw suuf daa waxoon ni sëriñ bee di saa koor ak sama julli faw man suñuy woor a koy jullee këbir di ma nëb ko man te def naa ko sa diine ak sama xam-xam it samay solo jëndul Bamba yem naa fi moo fi man mag baa ngi man dootu jëm ci lu dul mbiram nun foofu lu rek ku ni jàppee ko def nun gone Sëñ Tuubaa yoo xam ne Sëñ Tuubaa def na ci ñun loo xam ne wees na li nit ñi di jàpp nan xam ni xasida yi ñuy xëy di sëkk bu fekkee ne li ci Sëñ Tuubaa bind lépp feneen lañ koy jortu ak ci ñeneen ñun moom jàpp nañ ne ñun nit ñi jàpp nañ ne dara amuñu ko ci kon waxi Sëñ Tuubaa la ñuy weddi sëñ ëllëg ji daal du la digal du la tere da nga koy jàng muy def li muy def ci yow. daj bii ma doon jàng sànni nii muy sëñ Moussa Kébé wala faqara mën naa ko wax ndax wàcc na ab liggéey danaa ci nettali lu tuuti dafa am bis Omar Sow kuy enregistré band xam nga ko ci rajo lay wax dafa maa woo waxtu bu guddi na ma na nga sant yàlla bu baax ci njàng mënu ma ko ñàkk bañ a wax ji waaye kenn ku ci ne yëg nga ne daj ci Sëñ Tuubaa waroon loolu nga wax ko ak nga ñàkk koo wax waaye soññi laa ci jublu mu ne ma damay laa gént ci kër Abdoul Karim Fall ngay jàng ku tedd ki teg ko loxo teg la loxo ne njàng mi de noonu la wér na set te loolu gëm naa ni ku toog di jàng boo doon seen ginnaaw boo ko doon yàq sax seen sel ne fu ñu koy yàqee dara du fa yàqu kon ku fa fa sam sell ngay jàng xasi di dugg nga ci biir loolu dégg leen wax ji bu baax a baax ma ne ko fan la dugg kër seen Abdoul Karim Fall ma takk sama laxasaay wut kër Abdoul Karim di jàng ba fajar bi may jàng ma enregistré ci daal di suñu stakibé bi gannaaw daal ji daa bëri bi ma jógee foofu ñëw Touba